man dama foom ni jëm jëlé ak jëm ji ñu mu jojja moy jëm ji rek té lool moy dëkk préfet ko ni ko woni ñoo fa yéré man dopp bi am oustad bo bi neen ñi fa ñé ndax ak nangam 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 man ko yow soof yow ñaka xam dara mu ne ha man ko yow politiciens yi xam na ko xamné lim xam ci alquran xamulo mo la gëna juk ci shariatu mo la gëna juk ci tarikh ki doomi daara la témer yow mi doomi daara manako da ngay waxatu rek gis nga ñun señ daal yi ñoo sukk waye deug deug président Macky Sall def na ci jangami lo xamne fepp président defa ko dañ waxatu deug nit ñi nak ki heego ko ke ñewo ko lañ naan mo baax mo baax mo baax mo baax mo baax waye heegu ñu yalla na to bari bu ne joxal yalla na to ne ci yalla ñu ci yalla musa te yalla ñu ci yalla musa bu fekke ne yalla hagal na ci geejje safara boole billahi dañ xam ne mako waxon ku mu neex bi nga denc su fekke ni ñun suñ commune ba la wala suñ département ba di suñ région ba di kafrin legay na fu barki de mo ndjay ñi ini ñi legay def ben legay ci juma yi mi la bayti ci juma yi mi la bayti mu tew ci li tax mané keur cheikh ahmed bamba ak keur maulana cheikh ibrahim ben lañ cheikh mohammed muntaha yalla yalla guddal faram fanwer million lay ki fi nek tabul ci fanwer million te dum fof rek la koy defé mune ñeen fukki million kale neena ma bankat na doli na ci fukki million kon keur yi ben lañ l'islam ben lañ président Macky Sall ci ciotay ba la gën téméri million tek ci tabul ci ne ñett téméri da ko matalé xawma dik na xawma dik do ay wax na ko te gis na lu wax def ko ci neñ ci ñu ne auto daano do fof lu ne tay man nga ñep kon liñ la damaané ci suñu sëriñ ci suñu soppi du dara lo moy di ñu ngi bëkkal ñu ngi lay jéggulu ndax ta dafa sér te suñu sëriñ mu ci yoon di ñew te moy sëriñ ñom suñu sëriñ li may wax nak yalwaanuma neexlantuma ragalantuma gëna déglu leen li may wax bu baax ndax li may wax dama ko waral ko fi baye ko na daan day politique li ma wax ak fuñu mëna waxé nan président Macky Sall li la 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 mané lim fi la gëy kenn la gëy ko fi nañ waxante deug rek ma samahu kal hiya li nga jakkalo disco bopp tam nga deg té man ya xaw na amna ay hadith fo nga war na jëg kan juro ben fekke na fi rek djouf fekke na fi lay wat suñ sëri bara nga fay joggé ko na tontu len ma ci mosa demer ngeen may tontu len li ma wax ni do bu ko sé tontu len suñ sëri